ñi xam jàkkay di fees dell ci guddi gi nit ñi di amal seen i naafi la. Léegi situation yu mel nii ndax kenn ku ci ne l'islam may na la nga delluwaat naafi la yow kese. Xam nga lu gën bu dëgg di dëgg ubbi leen jàkk yi ubbi leen jumaa néeg moomu leen ko ku booy tëj tëjal loo moom yow sa sit bi mën naa ko tëj ma nee la dama ko moo koy tëj ñaar rek mën naa am yàlla dàqu ñu ci boppam baa ñu gedd yàlla bu ci am baaxul ci ñun yàlla dàqu ñu baa ñu gedd yàlla dama ne nañu tijji jàkka yi tijji jumaa yi waa sëñ bi ma laay la marché yi liñ leen may mënuñ ko may jumaa yi lii dajalee ci marché ba xajul ci jumaa ji te ñu ngi leen bàyyi ñuy jënd di dugg di génn di rëbëx rëbëx lu tax ñu may lu tax ñu may marché bi lu ñu mayul jàkkati jàkk ëpp sécurité marché marché lu ne am fa ñu may jàkk marché 2 heures de temps 3 heures de temps jàkk mënuñ koo may 30 minutes julli jumaa matu 30 minutes. Ndax duñuy nekk ci marché yi dafa am ñu leen di xeexal ak di leen waxal ci lu mel ne presse bi te ñuy yëngu ci mbirum diine ji amul kuy génn di wax. Kenn xeexalu leen dafa bakke ne rek day mbiru àdduna mais yow itam ñun ñi ko si xëy nee nañ ay julli lañu am na loo xam ne bul xaar ñu xeex ko bul xaar ñu wax ko bul def kumba am ndey ak kumba amul ndey ñaari junni nit ci marché bi lay dugg ci jumaa matul juróomi téeméer nga may marché ñaari junni di rëbëx rëbëx 4 heures de temps ngeen ne ko yàlla sa néeg bi du ma la may 30 personnes dugg ci xanaa 12 eh waay te nga jëlee junni may ko marché bi ngeen ne ko yàlla sa néeg bi du ma la ko may te néegu yàlla gën a laab gën a sell yàlla ne fa malaaka yi ne fa alxuraan ne fa ñu fay julli lépp luy xeetu sécurité ne fa marché amul loolu nga xañ jàkk xañ jumaa may marché sëñ bi nañ ko seetal ku ma am ndey ku ma amul ndey lu xew dana feeñ ca kanam maa la ko wax danañ toogaat. Léegi ñu yëngu ci diine ji lan moo tax seen tekkaaral bi. Loolu ñoom seen affaire la ñoom la engagé ñoo xam lu leen tere wax xam nga firi gént nag bay firi si gént moro mënuma ko man li ma taxaw a xam naa ko man sama bopp laa xam walaw qataau rasi wa awsaali ladayki abraxu la commencé abraxu walaw qataau rasi wa awsaali ladayki qays moo waxoon ndaw sa dafa tëdd ci lalu ndaw si mu dégg oto buy gaare ci misaal bu ma ne booba oto amul yow mi commentaire mu dégg mu gaare rek mu ne ko sama jëkkëra jógal dem mu ne ko du may dem sa jëkkër bu ñëwoon buñ ma doon dagg te cër par cër du ma bouché maître moo xëy waxaat ne falaw ann maa asaa li addinaa maicatin kafaani walam adlub xalilu min almaali wala kina maa asaa li mëddin mu ësalin wa qad yudrikul mëddal mu ësal amsaali nee na man ñaari dërëmi caaf ñaar fukki fonde juróomi dërëmi ruy taxumaa jóg bu dul loolu du ma jóg su ma tëddee am xam nga lu ma bëgg ñu ne ko am mu ne dama gis immeuble yi ci monde bi góor ni man def ko ma bëgg fee bàyyi ko gën nit gis nga sëñ bi maa ngi lay ñaan leen ñaanal yàlla sa site bi nekk supérieur site yi taxawaay la rek waaye lu ñëpp nga ne nga ne ci yaa ngi ñëpp a yem du yàgg man Iran ba ma d' accord jamais ci tëj jumaa ak jàkk abadan du ma d' accord mukk ñu xañ weeru koor lañ daan def nañ ubbi jàkk yi ubbi jumaa yi nit ñi naafile ñaan yàlla buñ ko deful ñoo xam ñun wax rek lañ man yàlla waxoon na yonent bi ne ko innaka laa tahdi man ahbabta wala kina laa yahdi man yacha mënoo jubal ku la neex may jubal ku ma neex laa tahdi man ahbabta wala kina laa yahdi man yacha Moustapha teel du yaay jubal may jubal wax laa la dénk maa yor jubbanti ñun wax lañu yàlla dénk dañuy wax bañ a wax man ceeb du ma teree wax soxluwuma ko ndombo tànk du ma teree wax soxluwuma ko xaay du ma teree wax soxlu man businessman la damay jaay rek des glace ak ndox te li ma ceeb xeebuma ko du may teree wax dafa am
man dana gadda esal sama bay yob ma dara may jang ba tollu fi ba ci dara la nek may xey ben ni tax ma wor alquran wala ma wor yalla wala ma wor un dine jamais khalatuma ko ko waxul ya xam la la tew ko wax ya xam li la taxaw wax man lima animé moy ki ne fi moy yalla fi mo fini moma animé fuma togué mom lay waxal ndem politicien bi leader be am ñukoy xulul ko laal dem ci internet bi gaay sagal so laalon maki legi am nañu koy xulul nga laal ministre bi am nañu koy xulul nga laal serigne bi am nañu koy xulul waaw bo laalé yalla xana kon kenn do wax ay ni waxanti deug su ngeen togon dis sidi yeb partager dal ci sin sin wax ci lu dul nonu yeen ñeppay wax yow mi da nga wax ken te lu ngeen wax lu ñaaw lay dun saga rek wa ndem sa site bi lañuy laal nga déconné kon ñu amuñ lu dul yalla amuñ lu dul neegu yalla amuñ lu dul alcorane ñu wolu hôpital wolu médecin yi di nit ti wolu ñu jakkaja wolu wuñ yalla wolu ñu alcorane wolu nit ne docteur yi wolu ay selam wolu hôpitalam ti wolu wuñu jakkaja di hôpitalu yalla wolu ñu alcorane bi selu yalla wolu wuñu yalla mi médecin xel nangu wu ko señ bi kon ku deeti bu la ken waccel kami luñ koy de gëna faalé gëna gëmuñu lo gëmul lo ci def man kay lima jaaxal bu li jexé ku fi waraté waratété bo waraté lay wax ni gëm leen yalla wul leen yalla yow wul won nga yalla yow nga daw waxé way yow waxé lañ def fébar bi ñu dakk ñun ñëpp ñu daw fatu buñu jëmé ba mu jeex nak koor gi li nga conférence nañ dem ëf micro an fa tabarakallahu nañu bokkandu wolu suñu borom ben xalé jog ne la way tonton yow fébar bi da nga sa jakk julli wul nga ne ko boy da nga rew mu ne la papa yi da nga xamadi bo xamone dara do def li nga def lu ñu lu wara tax ñu ba yalla señ bi lu ñu téré julli ci ban fébar ak xew ka bëgge ke ñu ko mësa tejj bam soso legi Sénégal mu ngi doga am tejj jakka ki juma ba Sénégal di Sénégal ba legi mu ngi doga am su mag ñi dekki won dañu joy ba yaq way ma la ko wax ki duma bayyi jotna yu beuri duma ko wax mak ñu beuri beguñu way yow yow ni sax li bego ci witam un musulman bu xey jegg jakk ñu tegg kin julli ci wul juma 4 juma bay songu 5e juma ñu songu wër ko di ponku l'islam ñu ni dootu ñu may ken dajé ci jakk yi day continuer oh bour bi riposé ñu xam dañ leen delu ginaaw alal jaruko dundu sax jarul yalla suñu dundu jarul ñu ñak yalla lutax ko dem xare bo de ken dula sang dañ lay jël non rek sul ndoy martir nga yalla war nañu jaral suñu bakken inna la ashtara min al mu'minina anfusuhum wa amwaluhum bi anna lahum al janna ya ne na la gënal sa bakkan gënal la sa alal may ma jox la lima gën li muy al janna señ bi señ touba julli ni ci geej gi aw bay jaxan ba xul way itam ku dem ba ci bir geej nga fay julli te waccion na la waye nga wan nit ki ne lu nit di wote da koy niru mu door deram ci geej gi nda xamni geejum jam la ko mom julli la muy julli delu ci bato bi ci lañ xamni kiñ jël am nañ client bu mat bi client bi bala nga koy yak lay da nga wax lu leer mam yoy munuñ len am ñu def jalor yi ñu def nit ñi daw gannaaw lu ñuy daw ku sa mam ma sa daw loy daw nda japp ni defet la ci ñi yow bëggul wax waye sama yoon neeku ci ñank diini man sama yoon sama bop la ne ak sama ngam sama yoon neeku ci ñi ngank diini ji dina la man sama bop rek lay demé sama yoon neewu ci ñi ngank diini ji sama yoon ngi ci sama pass pass fi ma def yalla lama yalla jaral ci lay wax waxuma ci turu ken waxuluma diini ken waxuluma yoonu ken dama ne man sama bop la engager sama yoon neewu ci ñi ngank diini ji laaluma len tuduma len sama yoon neewu ci li sama yoon ne mang ci gannaaw yalla fi dal mo fi ne bo ubi di ko gis dara yëngaluma lu way yaakaar ne boko waxe bëgg budé lu bon waxal budé lu ñaaw waxal sama der bi saxi xaar
duma tardel ki sax yi di xaar warna ma tardel yow wax ma dara yow mumay tardel te ki sax yang koy xaar pour señu ko la nga ci teglu ci sama yoon.